في بيت بحر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله مولانا برهام المضلة. lañu baaxoo woon di def saa su ne ñu jël dars ci téere Mawlana Cheikh al Islam bi nga xamante ne mooy seyrul qalb. tey nag ñu ngi fas yéene jël ñaar fukkeelu tomb. Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan ببر وبحر قد بعثت مدائحي وذا اليوم أشدو في الهوى متجمجما. Traveling by train and boat, I sent my poems, and today in the clouds I sing his praises in a low voice. En voyageant par train et par bateau, j'ai envoyé mes poèmes, et aujourd'hui, dans les nuages, je chante ces éloges à voix basse. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mi ngi naan bi barrin mu ne ci jéeri ji wa baxrin waaye itam ci géej gi xat ca dëgg-dëgg baastu madaixi yónnee naa samay wëy wazal yowma waaye itam bi la bés ashdu dana ma joor fil hawa ci ngelaw gi mutajamjima may aji ngurumantu. mbokk yi Mawlana Cheikh al Islam mi ngi ñuy wax ni bu nekkaan di tukki te mu jël train mi ngi tàgg yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye itam bu nekkaan di tukki itam jël bateau nekk ci biir géej gi mi ngi tàgg itam ba tey yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. bàyyi mu ne tey nag maa ngi ci biir jaww ji nekk ci biir avion di tagg yeneen ci yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko def ndànk mu mel ni kuy ngurumantu. mbokk yi ñu ngi leen di santaat di leen gërëm wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. jërë ngeen jëf.